koor nag kañ lay war mu ni koor weeru koor dana ware benn ci ñu gis terutali bu fekkee asamaan si dafa leer naññi wuri amul benn niir bu ci nekk bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mënee su sa gis weer wi loolu kon dañuy matal weeru baraxlu fanweeri fan moom la sunu borom wax ci alxuraan ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu mooy ku ko ci gis rek na woor ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mooy dee leen woor bu ngeen gisee terutali wori ci bu ngeen gisee terutali waaye fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salaasina bu fekkee nag dafa am lu nii aw niir wu dox seen diggante ak gis weer wi wala muy ab pënd bu dox seen diggante ak gis weer wi kon mottu li leen limu baraxlu muy fanweeri fan kon loolu mooy sukkandikuwaay bi ñu sukkandiku ci ni weer wi nii rek lañ koy saxale muy gis ko mbaa nga mata fanweer koor ana kan lay war na woo koor mi ngi war ku baalix mooy ku mesure magum jëm moo xamante ni baalix na ba noppi doon borom xel nga xam ni kon koor warul gone bi nga xamee ni mesure na it bu fekkee amul am xel nga xam ne dof la ba tey koor du ko war bu xamee koor du ko war muy kiris boo xam dafa koy tàggale ak i akum xelam ba tey koor du ko warate waaye ki nga xam ni it dafa teew mu teew ba noppi wér nekk ci ab dëkkam ba noppi ànd ak ku wér kooku ba lay war bu fekkee ni amut lu ko teree koor waaye bu fekkee ku tukki la léegi wàccee nañ ko ba yeneen jëmmi jamono ngir li sunu borom wax ci alquran ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar kon moo tax wér gi ab sart la ci teew gi ci sab dëkkuwaay te ab sart la ci mu war la waaye boo wéradee mën ngaa bàyyi ba yeneen jëmmi jamono bu fekkee da ngaa tukki it mën ngaa bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono nga fay ko bu fekkee dara jotu la te tukki woo waaye am na lu la teree woor mooy ngant luy dal jigéen lu mel ni wasin mbaa mu gis régal ba tey kooku koor gi daf koy wàcc weer wi nag nu muy saxe mu mel ni boroom xam-xam yi wuti nañu ci ni ñuy saxale weer wi andi nañ ci ñetti xeeti wax ba ci jëkk mooy mbooloo mu bari gis ko mbooloo mu bari moomu nag bu dee mbooloo mu baree bari moo xam ne mënuñoo takkatoo di complot di fen dal buñ ne gis nañu weer wi waa barab sangam ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko bu doon mbooloo yu bari yoo xamante ne mënuñoo takkatu ci caw fen ñooñu doon duñ ca sartati ak maandu te ak ñàkk maandu comme mbooloo mi noonu la bari rek dañu jàpp ni waris naa woor ñaareelu li tax ñu war a woor mooy ñaari way maandu ñoo xam ne xam nañu seenu maandu te saxal ni ñoom gis nañu ko bu boobaa des na woor bu dee weeru korite it ñaari way maandu yooyu ñu saxal seenu maandu te buñ ko gisee des nañ sukkandiku ngir wari bu ñetteel bi mooy benn waay bu ko gis boo xam ne ku maandu la kooku koor gi dana doon farata ci àqam moom mën naa woor bu dee woor yi mën naa woor yi moom jëm boppam ak koo xam ni wax na ko ko te kooka dawul sonne mbiri weer wi waaye bu dul loolu maanaam kenn nit képp ku maandu du tax mu mën a woorloo mbooloo mi mbaa mu wóoriloo leen waaye moom ma ko gis nag moom jëm bopp moom day farata ci moom mu woor bu dee weeru korite it day war ci moom mu dog moo koo xam ni dawul sonn ci mbiri weer wi ba tey bu ko waxee mën na caa sukkandiku waaye ku daan sonn ci mbiri weer wi di ko gëstu sax léegi gisu kenn nit du ci sukkandiku ba tax mu war a woor waaye kenn kooku nag ñu wax ni bu ko gisee te doon ko maandu kenn kooku sartuñ ci mu doon góor mbaa mu doon as gor léegi kenn comme doon rek baax maanaam teg lañ sol waaye ilimaan nag imaam nag bu fekkee moo gis weer wi kooku moom dafay war ci nit ñi ñu woor ñu dellu di wax ni ba tey teru weer nag du saxe ci waxi boroom xam-xamu biddiw xam-xamu biddiw ki ko xam jàpp ni weer wi bis sàngam la war a dugg bis sàngam la war a génn nga xam ci ay xam-xam la ko teg kooku weer wi du saxe ci ay waxam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax weer wi dafa wax daf ko aj ci ngeen gis ko suumoo li ru'yatihi la wax waaye waxul li wujudi waxul ni bu fekkee mi ngi ci jaww ji ki nga xam nag moo am xam-xamu falak bi mën naa am lu ko leer ci weer wi mi ngi ci jaww ji feeñ na tey ji waaye ci kaw ñàkk koo gis woor du war nit ñi ak donte li muy wax wér na
kon jëfandikoo xam-xamu biddiw ci wàllug weer doonte wér na it ci wàllug sharia kenn du ci sukkandiku ngir saxal weer wi weeru koor mbaa saxal weeru korite loolu moom mooy li ñu sukkandiku ci ngir mii nu nekk muy ngir Imam Malik ci li nu xam waaye nag teewut boo demee ci téere bu ñuy wax bidayatul mujtahid te Ibnu Rushd taalif ko nettali na ci jële ci ku ñuy wax Ibnu Surayj mu jële ci imam Shafii radiallahu anhu mu wax ni koo xam ne ci xam-xamu biddiw la daan tegtaloo ak di tegtaloo ci wàcc yéegu ko weer bi wàcc nëbbatu ko weer bi feeñu weer bi kooku bu ko leeree ci xam-xam yooyu mu daan sukkandiku ni weer wi tey jii daa war a feeñ kooku mën naa sukkandiku ci xam-xam boobu ba woor te boobaa koor googu dina ko doy loolu kon sax na ci ngërum Shafii yu ñu wax ni ñoom boroom xam-xamu fëlëk te mooy xam-xamu astronomie mënees na cee sukkandiku pour di woor ci boo amee lu la leer ak donte weer wi feeñ gisuñu nit ñi gisuñ ko kon loolu waaye la ca sax ci sunu ngër na ñun mooy ni xam-xamu fëlëk deesu ci sukkandiku ci woor deesu ci sukkandiku ci wori waaye nag sax na ci ngirum imam Shafii radiyallahu anhu